asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte nag dee leen like vraiment c'est très important loolee kat dina yokk doole chaîne bi dañ koy tàmbalee xibaar yu soxal kan bi jeexal nañ kat ñetteelu bëccëg bi kon xam nañ équipe bi nga xam ne qualifié nañ waaye am nay conséquences ndax am na équipe bi nga xam ne lajj nañ ak seen i coach yu su bëri dàq nañ leen lu ci mel ni Algérie ka nga xam ne mooy Djamel Belmadi champion d'Afrique ci atum 2019 moom kat voilà dafay démissionné de même que Jean-Louis Gasset bi ngeen moo yoroon waa Côte d'Ivoire moom aussi tekki nay ndomba tànkam et que jogante yooyu nag doon nañ ko jeexal ce mercredi ci noonu Tunisie dafay mujj tembo équipe ne les Aigles éliminé nañ leen ci phase de poule guléet nag ñu gis ko depuis atum 2013 ka nga xam ne moo newoon seen coach di Djallal Kadiri moom kat dañ koy mujj dàq bu fekkee nabi bi nag guléet ñu qualifié li nga xam mooy huitième de finale ci seen taarix et que jogante yi doon nañ ko jeexal ci noonu Maroc mooy jaar ci kaw Zambie 1-0 RD Congo ak pays bi nga xam mooy Tanzanie tembo 0 but partout kon ci noonu xam nañ li nga xam ne moom mooy affiche yu huitième de finale bu 34e édition bu CAN Côte d'Ivoire kon dinañ ko tàmbali sa samedi 27 janvier kon affiche bi nii la tëddee Angola Namibie Nigeria Cameroun ñu wéyle ko dimanche Guinée équatoriale Guinée Conakry Cap-Vert Mauritanie et ñu jeexale ko lundi Mali Burkina partie 17h GMT et choc bi nga xam ñu bëri nag ñu koy xaar muy le pays hôte bi ngeen moom mooy Côte d'Ivoire mooy jàmmal ak les champions d'Afrique foofee ci stade bu Yamoussoukro à partir de 20h GMT. et que ci joŋante boobee dinañ ci def jàngat voilà boo leen taaxirloo ba vidéo bi jeex ñu ma leen ko baaxee et que dañuy wéyale xibaar yi jàpp leen Union Berlin doon joŋante ak waa Berne ñu mujj ñàkk nag 1-0 ci noonee Leroy Sané ak coach bu Union Berlin jàppante nañ voilà comme d'habitude loolee jikkoom la jàpp leen bu baax kon kat Bavarois ñëw nañ à 4 points di leader biir mooy Bayer Leverkusen comité technique des arbitres ñoom kat foofee ci Espagne voilà. fësal nañ ne kat am na erreur yi amoon na joŋante bi nga xam doon doo ci Real de Madrid ak Almeria de Jon Lopy penalty bi nga xam ne jox nañ ko Real voilà loolee dara mënu ko justifier wala boog VAR bi nga xam ne doon nañ ko xool ci biir Vinicius bi pour ainsi dire kat loolee conséquence la pour club bu Jon Lopy ñu lajj foofee ci Bernabéu Kylian Mbappé nee na jël na dogalam dafay dogal ci Real de Madrid Sport Bild moo fësal xibaar boobee benn salaire bu 70 millions dong de moom lay saaku ci dirigeant merengue ek nag bu fekkee lañ wax dana fa ñëw Sport moo fësal xibaar mi nekkat Real mën na jaay bu baax a baax wala bokk ki nga xam mooy Vinicius Junior mu topp ci tànku Kylian Mbappé xam ngeen ne bu nekkee numéro 2 bi amatu temps de jeu mën na fa quitter bu baax a baax un jeune sénégalais bu juddu ci atum 2004 jàppale benn attaquant la mooy Pape Damba moom kat utali na ca Girona waaye ci équipe B bi mu bawoo ca Kër Madior club bu D2 boobee Arsenal Chelsea Manchester United wala boog Lyon ñoom ñëpp ñu ngi ci waxtaane ak ñi nga xam ne ñoo jege Karim Benzema bu ko defee kat ñu ma leen ko jaay ndax kat moom jege na lool voilà bawoo foofee ci Al Ittihad Marca moo fësal xibaar boobee. ñu wax performance yi am suñu gaynde amal nañ ko ki ngeen mooy Cheikh Kouyaté joŋante nag 90e match am avec les Lions de la Teranga ancien capitaine bu gaynde kat moom mooy 4e jour mooy que ñeenteelu jour bi mu ëpp kat lim am sélection ci tanière bi mu ngi ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye Sadio Mané ak Henri Camara depuis ndorteelu CAN bi Idrissa Gana Gueye na mi ngi def entrée yu mucc ayib face au Camerounais mu doon passeur d'essai ci bii bu Sadio Mané et que contre Guinée nag Gana Gueye moo récupéré bal bi ci joueur guinéen bi avant que ma koy jébbal Sadio Mané passe benn passe laser Iliman Ndiaye joueur bu Marseille boobee lakk caaxi kon li ñoom mooy que vraiment l'importance yi nga xam ne voilà benn banc bu mucc ayib bi Aliou Cissé am na ko ci moment yi nga xam ne fa la ñu leen xaar ñu def la différence Iliman Ndiaye nag ginnaaw gi biom boobee ci 15 matchs yi nga amal na ko avec les champions d'Afrique jot naa dugal 2 buts amal 3 passes décisives Ismaïla Jakobs moom mu nekkaat voilà li nga xam ne moo ñu indi foofee ca Côte d'Ivoire lenn dong la de moo ñu remporter li nga xam ne mooy raay bi et que buñ gisee détermination bi am Jakobs su mu ngi koy wane voilà nag c'est pas l'ami de quelqu'un moom benn jour bi nga xam ne li muy amal ci wàllum déchet technique bëriwul dara voilà benn jour la bi nga xam dafay occupé bu baax a baax li nga xam ne mooy couloiram gauche Sadio Mané ginnaaw gi ndam bi face au Guinéen mu nekkaat voilà Côte d'Ivoire actuellement ña nga fa waaye joŋante nañ kat li nga xam ne moom mooy 3 matchs kon lu ñuy dese mooy 4 matchs bu ko defee suñu objectif mën a antu ñu gàdduwaat raay bi Pape Gueye nag ci occasion bi nga xam ne doon na ko amal muy feete li nga xam ne moom mooy anniversaire am mu làkk wolof xam ngeen ne kon groupe bi balaa ñu ngi dund xam ngeen ne Pape Gueye bu muy ñëw dégg koon daray wolof waaye actuellement kat mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax
moom dafa feelu ku ci mën Sadio Mané ak Jacobs gàddu raay bi dong de moo ñu fa indi Gambie Guinée kat bu ñuy jonte Sénégal voilà kenn xamul lu muy induru voilà dañ koy yóbbu mbasi bi nga xam ne voilà wala boo ko warul yegg foofee en tant que voisin ñu bëgg def benn derby xam ngeen ne Guinée bañ doon jogante ak ñun voilà yéegal nañ mbasi benn niveau bi nga xam ne voilà ku koy sirante naan kat lii lu mu ndax ñoom ñoo ñu doon provoqué waa à un certain moment kat ku ci mën Aliou Cissé muy calmer ay jouram kon voilà ci pièce boobee nag buñ ci tombé benn yoon et que suñ jonte contre Côte d'Ivoire loolee benn perspective la dinañ ci ardu Aliou Cissé mu ne kontaan na lool ci ay ndawam nag naam benn groupe bu compliqué la waaye ñu bëri doon nañu wax mooy groupe de la mort malédiction bu champion bi nga xam ne saa yi bu gàddu raay bi dafa ñëw laj yi waaye mu ne nag voilà ci jonte yooyu jël nañ ci tuwandam waaye nag duñu naagu benn yoon kat en tant que champion d'Afrique dinañ jëm liggéeyaat bu baax a baax dañuy àddu wat ci ki nga xam ne mooy Sadio Mané bi nga xam ne voilà nag mi ngi wane forme ci équipe nationale naam c'est pas le même Sadio Mané que atum CAN 2022 waaye lu ci mënti am toujours il est décisif ci 3 matchs yi passe décisive ci joŋante contre Gambie Cameroun aussi de mu dugal Cameroun voilà lay wax sax et que Guinée mu amal passe décisive et que kon actuellement ci statistiques yi mu amal nag 104 sélections 41 buts 27 passes décisives pour Nacho bi ñu àddu suñ joŋante bi nga xam ne ñu bëri ñu koy xaar amateur de foot bi kat nee nañ kat match boobu moom mooy choc ci 8e de finale bi Sénégal face aux éléphants et que un éléphant blessé face à un lion qui est en forme voilà qui va remporter ce duel. kon journaliste bi ngeen mooy Serif Sadio def na ci jàngat bu am solo mu ne Sénégal kat dafa war a wéyle kat di saisir opportunité yi nga xam ne voilà nag mi ngi ci kanamam mooy que ñu am détermination ndax kat talent individuel de même que collectif lépp mi ngi ci tanière bi kon supporters yi kat voilà nag ñoom dañoo war a envoyer ay ondes positives ñu am yaakaar kat suñu gaynde yi dinañ def liggéey bu war am ndam ci joŋante boobee Côte d'Ivoire en tant que pays organisateur nag qualifié na ci li nga xam ne mooy meilleur troisième yi kon voilà dinañ am plus de motivation supplémentaire bu ko defee kat ñu mën a bëggal seen supporters yi nga xam ne merewoon nañ lool. ginnaaw gi bañ defee phase de poule bu compliqué ñu encaissé ci li nga xam ne mooy 5 biir kon seen défense vraiment am nay jafe-jafe. Serif Sadio ci kàddu mu ne kat le fait que kat éléphant coéquipier yu kii kat di joŋante ak les champions d'Afrique loolee voilà mën a doon benn rêve pour ñoom ñu daan les champions en titre waaye lu ci mënti am ba am mooy que kat Sénégal aussi dafay def le tout pour garder li nga xam ne kat moom mooy titre am raayam boobee fi ca Côte d'Ivoire ndax Sénégal ku waa ku am na benn ascendant psychologique bi nga xam ne voilà am na ko ci joŋante yooyee ndax nga am 3 matchs 3 victoires waaye comme ni ko Aliou Cissé waxee kat duñu naagu benn yoon dinañ wéyale liggéey yi et que mi ngi wax ci avantage yi am éléphant yi am nañ ko mooy que foofu ci Sadio de Yamoussoukro voilà dinañ joŋante devant leur public ndax stade boobee yaatuwul dara 20 000 places la kon dinañ créer benn ambiance de folie voilà benn atmosphère favorable bi nga xam dina motiver seen ay joueurs waaye li leer ba leer du samay kàddu Serif Sadio mu ne techniquement ak tactiquement kat Sénégal kat mooy équipe bi nga xam ne moo gën a ragalu ko depuis ndorteelu 34e édition bu CAN bi waaye li leer ba leer kat Sénégal jeu bu muy wane fluide na am na cohésion et que 6 buteurs différents loolee li muy wane mooy que collectif bi dong de mi ngi marché bu baax a baax suñu ay joŋante. kon liñ mën a def du samay kàddu Serif Sadio mooy wax mu ne kat nañu wéyale ci dynamique bii kat ñu yokk suñuy sens bu ko defee bu ñu daanee Côte d'Ivoire loolee kat dinañu jege lool naam kat yoon bi dina bëri xaaxaan waaye kat loolee voilà dina la may plus de motivation nga mën a waat dem li nga xam ne mooy garder ce titre et que jàpp leen kon joŋante boobu li ñu séntu suñu gaynde mooy ndam kon ki ngeen mooy Aliou Cissé ci liggéey bu baax a baax jàngat vidéo yu Ivoirien yi bu ko defee kat ñu daan leen daan yaa foofu ci stade bu Yamoussoukro waaye nag nañ jël suñu matukaay côté suba teel la ñuy waxee. xam ngeen ne voilà nag Ivoiriens gis nañ seen jor bu ñu amal contre Guinée équatoriale voilà c'était le bordel excusez-moi du terme ginnaaw gi joŋante bi voilà nag yenn suba tey ñu kayaase li nga xam ne mooy bis bi stade boobee xam ngeen ne yaatuwul dara muy Yamoussoukro te dina fees del kon suba tey nañ moytu bu baax a baax bu fekkee dañ leen provoqué voilà bu ñu répondre benn yoon ndax kat noonee dong de la ñu mën a merloo ndax xam nañ ne en face y a une équipe vraiment redoutable qui est le Sénégal.
kon dinañ def le tout pour yokk xar mi karaw waaye li ci leer ba leer voilà nag ñu ngi ñaan li ngeen mooy njiit yu kaaf ñu jël seeni matukaay juwante boobee xam ne kat du yomb dara la masse de tous les dangers et que ñu ñaan suñu supporters jàmm balaa ñu dem ut seeni billet dem kat rester derrière les équipes comme ni ko defee ci phase de poule bu ko defee ñu wéyale suñu yoon ci kan bi gàdduwaat raaya bi kon gars yi ñu yemale foofee xibaar dina jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.